Yéen a ngi seen émission jàngat ci kaw jàngat yéen a ngi seen chaîne Promo Média merci beaucoup à ceux-là qui nous suivent fii ci TikTok Promo Média waaye tam ci chaîne Promo Média di leen di ñaan ngeen abonné ñaan aussi ngeen di def seen ay commentaires di leen di ñaan aussi ngeen di partager la vidéo et pour que affaire bi gën a mën a yaatu. De l'autre côté am na benn jeune journaliste bu ñuy wax Vito Gaye moom dafa yeewaale nag ak xol bu naqari ndax li am ci penc mi ak benn parallélisme bu mu def. Par rapport ak li xewoon TFM barki Dembo Ndiaye Badara di saaga ci benn chaîne bu mel noonu xewe woon France ak la ci xewoon ak moom itam jàngat bi nga xamante ni moom la jàngat ci la sortie de Fatou Abdou Ndiaye ak li ci suivre yépp ci ay détracteur am wax ju ñaaw ji nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddam loolu la ñu bëgg rek ñëw teewlu bu nee sax. émission yàgg na sax. xam nga la chaîne française C8. direct 8 la tàmbali woon après mu ñëw C8. am nañu benn seen animateur vedette mu ngi tudd Cyril Hanouna. dafa am benn émission bi muy def touche pas à mon poste. mu invité woon Louis Boyard. Louis Boyard benn député la. mais bi mu ñëwee groupe Bolloré. ñoom ñëw moom chaîne boobu di C8. mais lui. critiquer Bolloré ci chaîne bi dafa mel ni yow ñu ñëw fii di xas ki nga xamante ne moom 313 digital mën na nekk kay ba njëkk mën a nekk waa ji léegi waa ji bi mu ko kiiwee l'animateur jël défense u patron wu foofu waa ji ne ko kon yow mënuñoo ñëw fii man ma nekk en tant que agent man ma nekk en tant que élu du peuple ma ñëw ci chaîne bi nga may tere am yu may wax. est-ce que loolu normal la. ñu dem mu am ay altercation ba saagante sax am ci seen biir ñoom ñaar. waa ji bi mu paree dem porter plainte animateur ba xam nga fu mujjee. dañoo tëj chaîne ba. C8 fu mu toll nii amatul France. parce que animateur ba. dafa taxaw. wax ay kàddu yu tegginewul député ba waxuma la benn chroniqueur de waxuma la benn nangam bi animateur ba nga xamante ne moom moo diriger émission ba chaîne ba dañ koo tëj fu mu toll nii ci yor tëj bëri na de ci yor tëj bëri na fu mu toll nii ña ngay ci YouTube baak di def yooyu yëpp di def bataille médiatique ñoom tamit waaye chaîne ba moom tëj na ndax loolu état français ñoom ñoo ci def taxawaay ba mu yegg foofu. léegi nag man démb dama gis Fatou Abdou Ndiaye. def benn chronique. wax na lu am solo. wax lu am solo sax. gis naa tamit ñuy dal ci kawam. parce que Sénégal moom noonu la. mais in fine je me suis dit li ma merloo moom mooy waa léegi sénégalais bi kan moo koy waxal quoi. kan mooy kii c'est qui va parler de l'union sénégalais bi. est-ce que li ñuy xuloo dañoo nekk di xuloo parce que dafa am ay jigéen ñoo xamante ne bu ñuy dem wasini ci dañ leen di teg ci li nga xamante ne moom moo di ay charrette pour ñu dem wasini est-ce que abri provisoire yi nekk ci Sénégal ba tey xale yi di jàngee ci li nga xamante ne moom moo di ay xettax ak sàkket est-ce que loolu moo tax ñun ñuy xuloo est-ce que dañuy xuloo pour sunu plateau médical bi relevé est-ce que dañuy xuloo pour sunu njiiti du ñu wax dëgg est-ce que dañuy xuloo pour transparence est-ce que dañuy xuloo pour yeneen ak yeneen ak yeneen non mais il y a ay nit yu toog jël benn camp bëgg koo défendre am ñenn ñiy toog jël benn camp bugg koo décrédibiliser par force léegi à la fin le sénégalais kan moo koy waxal moom. moom sénégalais bi nga xamante ne moom bu ñuy wax ne chiffre ba yëkkatiwu na. wala sunu nàngam jóg na wala sunu nàngam jot na moom bu duggee biir këram da ko war a sentir ci biir gafakaam. da ko war a sentir ci loyer bu wàññeeku. absolument da ko war a sentir ci.
denrées alimentaires yu disponible da ko war a sentir ci suffisance alimentaire da ko war a sentir ci souveraineté da ko war a sentir ci yeneen ak yeneen ak yeneen sénégalais boobu ñun ñuy toog di regarder wu en chien de faïence di dóorante est-ce que bu tëjoo ci biir néegam dina gis ne ñun li ñu nekk di def ci plateau télévisé yi wala li ñu war a nekk di def ci rajo yeeg ci sunu page Facebook yeeg yooyu sénégalais boobu moom amal na ko njariñ moom li ñuy def mais sénégalais boobu noonu kan moo koy waxal à la fin kan moo koy waxal vraiment moo jaaxal ñëpp moo jaaxal ñëpp kan mooy waxal le sénégalais kan léegi nguur bu ñëw bees ñun nanu ko waxte dee Macky Sall dafa yàq réew mi te lii ñuy waxtaanee nii moo gën a pire ci lii moom histoire u Sénégal loolu moom dinañ si ñëwaat après dossier bi waaw gën ko yaatal histoire u Sénégal li Macky Sall def nii li nekk ci média yi moo gën a ñun sax bu njëkk ba ci médiocrité lañ doon kii mais médiocrité ba démesuré wul woon bu njëkk ba on était peut-être dans la médiocrité loolu moom nañ ko waxte dee mais ba tey ba ak lu mu médiocre da ngay gis am na ay nit yu crédible yoo xamante ne ñu ngi ci média yi ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci rajo yi y a des gens yoo xamante ne ba tey jii nii ñoo ngi ci biir dëkk bi mais ci médiocrité ba mu ngi foofu mais emporté wu leen mais 2021 dafa am benn problème bu ñëw ñu jël benn njiit jiiñ ko benn affaire loolu tas réew mi loolu moo yàq Sénégal gis ñoo xamante ne dañu yeewu jóg juste phénomène chroniqueur yii nii à tout va fa la jógee de ñii jóg ne dañuy défendre diw ñii nangam ne dañuy défendre kii ñii ne dañuy bëgg lor kii am benn état nag bu conforté loolu état boo xamante ne yow say ministre say député say chef de direction ñooy dem ca plateau ba di waxtaanee naan diw moo nangam moo demoon fële moom moo kii moom loo neen kii moom moo fa demoon moom lañ doon maase moom moo doon nangam say DG ak ministres yi wallaay moo fi amoon ak président de la république sax bu mu noonu moom day génn di waxal loolu boppam tellement que yéen seen armageddon bi ngeen am yépp diriger ngeen ko vers une personne loolu nag loolu nekk pendant 3 ans gis nit bu taxaw ne man maay magi Adji Sarr kii ne man maay tontoom kii ne man maay maamam kii ne man maay bàjjanam kii ne man maay ñooñu ñëpp ñu def leen ay chroniqueur léegi ñoom ñoo toog ci chronique yi nekk ay dof manqué bugguñoo rey mais Bassirou am na ministre de la communication am na tànk yi jéego yu muy dox yoo xamante ne moom dina ñëw pour 3 ans yooyu ñu am ci année jaxase réew mi jaxase média jaxase lépp ci réew mi ñu defaraat ko très bien mais in fine loolu laay daanele ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci média yi bu ñu fontoo nit ñi surtout Badara Gadiaga ak ñu mel ni moom ak Badara Diaga sax laay wax Badara Diaga ak ñi mel ni moom ak ñeneen ak ñi mel ni ñoom quand vous êtes devant ces médias là wala devant le micro seeni problème personnel wala seeni appartenance yittee lu ñu on s'en fout très bien nañ leen ko waxte dee seeni appartenance yooyu ngeen di am on s'en fout léegi nag l'équilibrisme hypocrite loolu tamit on s'en fout man bëgg a équilibrer du tax ma toog fii gis Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu leer leen ne teg nañu réew mi seen loxo waaye yow lan lañ doon wax njiit day jub bu jubee day bëgg réew mi bu bëggee réew mi ba pare day am vision waa kan moo ñu mën a toog ne Ousmane Sonko jubul kan moo ñu mën a wax ne Ousmane Sonko du patriote kan moo ñu mën a wax ne Ousmane Sonko amul vision léegi ñett yi bu dajaloo ci Ousmane Sonko est-ce que mënuñoo taxaw jàmmarloo wala jàkkaarloo te jël sunu jëmm yu xeebu yi relégué ko au second plan jël Sénégal teg ko ca kanam est-ce que débat yu ñàkk fayda yi ñuy mëne ci biir plateau yi ak télé yi tax na waa Fongolemi wala waa Malem Hodar wala waa Kaarang seen plateau médical relevé seen jigéen ña fay dëkk mën a faju bu baax mën a naan bu baax est-ce que débat yi ñuy wax tax na doo ci gis kenn koo xamante ne dina ñëw ne débat sama point de presse tey mooy ndox mi naka la ñuy fexe ba ndox mi daj biir Sénégal
doo gis kenn muy activiste muy journaliste muy lenn. génn woote conférence de presse ne. mais Vito débat yooyu mënul am c'est parce que tout simplement pro comme ni ñu koy waxee pros depuis 2014 débat yooyu la woowoon gars yi pour ñu waxtaan dem ba bind livre solution dem ba yeneen gars yi sax ku ci préparer campagne wala dara da ngay def comme moom bind livre proposer lu ni mel pour que débat bi mën a jóg ci kaw ñu mën di waxtaanee ci wàllu souveraineté di mën di waxtaanee ci wàllu santé di waxtaanee wàllu éducation mu nekk ay débat yu nga xamante ni nii le sénégalais lem daal dina ci mën a gis boppam li waral loolu mooy maanaam xeex ñaar a koy def waxtaan aussi ñaar a koy def bu fekkee ni ko muñ bëgg naa laa woo ci waxtaan bu am niveau yow nga bëgg maa woo toujours ci sama yére bi ma sol wala sama daal bi ma sol wala fan laa fa naan démb ci wàllu ay jugement de valeur je crois que ni nga ko waxee dëgg la vraiment tu as bien posé le débat pour que ñu xool naka la ñuy mën a jëlee la part de la population jël la position de la population mel ni ku farak population bi pour mën a joytu seen ay jafe-jafe yi ñuy dund quotidiennement loolu baax na mais ñi ngi ko war a seqal mooy les acteurs politiques société civile seen taxawaay aussi njaw des na xam bin ñi war a waxtaanee farata yooyu noonu ñenn ñi amuñu niveau bi pour mën koo def et c'est fait exprès ndax ñi nga xamante ni ñoom lañu jàkkaar lool wax naa la ñi la téeméeri nit yu nekk ci biir néeg ñëpp sàgganu def yaramu neen ka njëkk a jóg ni day taal lampe bi pour que seen sàgganu feeñ kooku mooy doon la ñu abattre mooy doon noonu ñëpp te comme que lu leer dafay nekk aw yoon am vision am changement am jub-jubal jubanti taxaw ñi nga xamante ne nii loolu arrangé wu leen seen intérêt menacé wu na loolu il faut ñu jóg te ñooñu ñooy pare pour nekk ci gannaaw ñiy yónni ñoom Abdou Nguer ñuy dem ci plateau yi pour di nekk ci débat de xam nga de bonne fontaine waaw yu gàtt yu suufe yooyu ñi koy wax ñooñ ña leen yónni ñooñ ñi nga xamante ni nii débat bu sérieux intéressé wu leen li intéressé sénégalais yi taxu leen a jóg plateau médical bu am solo taxu leen a jóg ndox mu sell ñu koy naan taxu leen a jóg xale yi di jàng abri provisoire du am jàngalekat yi nekk ci conditions yu baax loolu intéressé wu leen c'est parce que tout simplement loolu bu ñu ci waxtaanee day wane seen ay limites te su boobaa day gën a tax sénégalais gën a denc ci ñoom loolu dong la Vito. sama conférence de presse tey dama koy def pour naka la ñuy fexe ba ceeb bi wër biir Sénégal. sama conférence de presse naka la ñuy fexe ba courant wër biir Sénégal. mais si ay débat de bas étage yoo xamante ne ñooñu dig nañ ñu ko. dig nañu ko yow ku la dig nangam kay xaaral ba xool ne du ko def. ku la dig ne loi nangam dinaa ko dugal wala nangam dinaa ko criminaliser. may ko temps mais may ko temps xool ndax dina ko def. léegi boo ñu woowee conférence de presse sama genre gu manqué gi ñëw tànnal la sunu micro nga toog waxi dof. yow nag nga nekk chroniqueur ne ca plateau nekkub chroniqueur mën a saagab député xam nga ne loolu moom waxuma borom télé ba waxuma nangam ak nangam waaye ba ñu ko defee France télé ba dañ koo tëj. waxuma na nag dañoo war a tëj benn télé mais pour terminer. alaaji Nour yaa ngi ree Nour lii mooy dossier bi. gay loolu mooy dossier bi. bu ñuy ibbi dañ may bàyyi ma doxal rek. waaw kon dossier wala après merci beaucoup mu nekkoon le jeune Vito Gaye très pertinent macha allah man bokk na ci ñi may bàyyi xel waaw wax dëgg yàlla bokk na ci ñi may bàyyi xel c'est pas parce que day wax li ma bëgg c'est pas parce que day wax li ma arrangé mais damay gis ni li muy wax dina tegu ci xam-xam dina tegu ci réflexion waaw ñaar yooyu man mooy canu yi nga xamante ni moom laay bàyyee xel nit ki may déglu ndax dina am contenu wax bi dina am contenu dina am objectivité maa gën a critique ci sama bopp maa gën a critique ci ku ma àndal aussi ki ma àndal maa gën a mën a pare pour su ma gisee mu nekk mais barki dem boo njaay laa taxaw fii nëbbuma sama position pour wan ni que man projet bi dama cee xeex dama cee bokk dama cee investir te du ma toog di seetaan mu yàqu en tant que sénégalais waxuma ko nag en tant que ku bokk Pastef ndax awuma carte mais en tant que sénégalais moom laay wax jàngat nañ am nañ ay nawet tuuti xaw nañ am tuuti expérience ci àdduna bi ñu xoolee ba jàngat waxuñu pour lu arranger ma Samba wala lu arranger ma Demba mais lu arranger sénégalais bi ñu dëkk moom moo tax ma jël position yi may jël mais seen manque de communication gouvernement bi barki de moo njaay laay taxaw di ko fa et suba su ma demoon ba gis lu dul yoon damay taxaw fii ma wax ko Moustapha Ndiak Sarré sortie bi mu defoon ak dérive yi nga xam moom la def
di wax ba affaire le décès de Mouhamadou Moustapha Ba lam ca wax ay dérives communicationnelles taxaw naa fii ma wax ko yaa ngi dégg kon cela veut dire que nekkuñu ci wàllu parparloo jàngat bu ñuy def rek dañ koy def objectivement mais aussi lu ci nekk dañu ciy jiital Sénégal pas Massamba wala Mademba mais intérêt Sénégal lañ ci jiital moo tax man la Vito nekk na ci ñi ñuy déglu Sadio dañuy am respect bu ngand ci moom ci ay chronique am ci ay analyse am ci pertinence am ci expérience am surtout ah ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye donte moom nëbbu ko il fait de la politique waaye aussi dañuy saluer son intelligence ak le fait que mu mën a pare pour dagg jéng yi complexe bi nekkoon ci le fait que ñu yaakaar ni pour nga mën a wax ci place publique bi il faut nga am benn niveau intellectuel bi te intellectuel ak nekkul ko jàng ay tubaab mën ngaa bañ a jàng ay tubaab te nekk intellectuel waaw donc lépp dafay dépendre sa xam-xam variété de xam-xam dañuy wax ni xam tuuti ci lu nekk moo gën nga xam lépp ci lenn loolu mooy culture générale xam tuuti ci lu nekk moo gën nga xam lépp ci lenn sa connaissance yëpp bu fekkee ci benn domaine rek la nekk waroo wax ci penc mi da nga war a xam lu bari lu fasantikoo donte doo nekk kuy censé xam lépp mais lu ci nekk di nga ci am loo cee xam loo nga xamante ni nii saa bu ñëwee di nga ci mën a joxe sa xalaat te lépp nga teg ko ci objectivité teg ko ci patriotisme maanaam bëgg sa réew bu fekkee loolu am na rek su boobaa jafe-jafe du am ci wàllu chroniqueurs yi jafe-jafe aussi du am ci wàllu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ay journalistes ak ñi nga xamante ni ñoom lañ jiitee réew mi maa ngi seen léegi nii rek xam naa suba incha allah dinañ ci ñëw le ministre Serigne Gueye Diop mi ngi présenter le nouveau tarif des prix waaw ki nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu commerce bi am na lu mu fas yéene joxe comme information bu neex ci population yi ci prix yi ñu fas yéene wàññi ci wàllu ceeb beeg diwlin beeg yu ni mel incha allah dinañ topp information bi fii ak suba ñu ñëw ci nu mu gën a yaatoo en tout cas vous avez été très nombreux à nous suivre depuis le début du live en tout cas ñi ngi leen di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk TikTok ñi nekkoon aussi ci YouTube bi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen jox dig daje incha allah suba ci beneen jàngat d'ici là portez-vous bien et puis continuez de vous abonner et puis di def seen commentaire en même temps ngeen di bës ci cloche de notification bi di leen fàttali rek suñu bàkk mooy derrière chaque spectatrice ou spectateur satisfait de Promo Média se cache une vie heureuse et un projet bien heureux à demain incha allah merci à demain.